أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. كتير من رياض الصالحين من كتاب الاستغفار في أحاديث من حديث 1878 حديث الجنة أجرم يتمير أجرم يعرفك أجرم كتير في رياض الصالحين. muy hadis boo xam ne imam muslim rahmatullahi alayhi mooy ko solo. Sawbaan radiyallahu taala anhu mooy ko netti ci sahaaba yi ridwanullahi alayhim ajmaina min yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iza nsarafa min salatihi istaghfara allaha salasan. mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def ne saa yu sërmalee ci ak julleem daan na jéggalu yàlla ñetti yoon wax astaghfirullah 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 su sëlmalee ci julli loolu mooy muy njëkk a wax. ci riwaaya boo xam ne imam Awzaa'i radiyallahu taala anhu mooy ki ko solo dañ ko laajoon ne kayfal istighfar naka lay jéggaloo boromam mi ne daan na wax ne astaghfirullah astaghfirullah. kon siixa bi nga xam ne moo rot bay ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ko daan jéggaloo boromam ci gannaaw bu sëlmalee ci julli mooy astaghfirullah. daan na ko def ñetti yoon su paree mu teg ci allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta ya sal jalali wal ikram. kon képp koo xam ne yaa ngi jullik farata boo sëlmalee ca jullik farata ga gannaaw boo waxee asalaamualeykum ba pare li ngay njëkk a def ci xeeti askar yoo xam ne rot na jaar ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy istighfar yi noonu. astaghfirullah ngay wax ñetti yoon jàng allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa sal jalaal wal ikram teg ci yeneen askar yoo xam ne rot na ci foofu noonu. foofu li ñu fa soxla mooy istighfar bokk na ci la ñuy digal ci place boobu noonu. ci beneen hadis boo xam ne mu ngi ci Buxaari wa Muslim rahmatullahi alayhima sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha mooy ko solo mi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na bëri lool di wax guddi gu jot li jiitu muy nelaw subhanallahi wa bihamdi astaghfirullaha wa atubu ilayhi subhanallahi wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayhi. mais daan na bëri lool li mu koy wax guddi gu nekk balaa mooy nelaw. waxul ñaata yoon la koy wax wala ban lim la koy wax waaye daan na ko wax lu bëri guddi gu jot balaa mooy nelaw. kon ku ma doon ci ñun soo demee ba def say julli guddi ba mu jeex ba nga jàng say musluwaay guddi ba mu jeex balaa ngay tëdd soo ko mënee nga bëri looy wax kàddu googu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na bëri lool lu mu koy wax ci waxtu boobu noonu subhanallahi wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu ilayhi. képp ci ñun koo xam ne yàlla man loo na la ko nga fexe guddi gu jot balaa ngay tëdd nga bëri looy wax kàddu yooyu noonu. sunu Yonent alayhi salaatu wasalaam daan na bëri lu mu koy wax ci guddi balaa am daan tëdd ci jamono yooyu noonu. kon ci téere bi ñu nekkoon mooy Muxtasar al Axdari yi jàngoon ñu ngi nekkoon ci kitaabu tahaara. gannaaw bu ñu jàngee li nga xam ne mooy maaul mutlaq mooy ndox moo xam ne mooy ndox mi laab te mën a laabal jàng nañu dem izalatu najaasa mooy dëñal sobe ci anam yi nga xam ne nii la ko lislaam jàngale. te insha allah mu alif rahmatullah alayhi ci buntu mooy dem ak ñun beneen buntu la ci buntu yi nga xam ne mooy ñëw ci kitaabu tahara te mooy lu ay ci wàllu wudu mooy njàpp ci anam bi ko mu alif rahmatullahi alayhi andee waxul kayfiya bi nga xam ne noonu lañ koy defee waaye ni mu koy jàngale mooy tudd li nga xam ne ñoo ci nekk farata nga xam ne mënta ñàkk ci képp kuy jàpp nga xam loolu te nga def ko. am na yeneen yuñ cee teg lu ñuy tuddee ay sunan nga xam ne ni def ko dana gën a rafetal njàpp la soo ko bàyyi itam du yàq njàpp la. am na yeneen yuñ cee teg yu ñuy tuddee ay mustahabaat yoo xam ne itam gën nañ koy sopp ci kiy jàpp. am na yuñ cee teg yoo xam ne nii mooy liy yàq njàpp wala liy firi njàpp. am na lu am solo ci njàpp nag loo xam ne moo alif rahmatullahi alayhi andiwut ko te lu am solo ci jaamu yàlla gu mën a doon ci ab jullit nga xam ko
rawat na ci lu mel ni njàpp képp koo xam ne ni ab julit nga ngay jaamu yàlla dafa am ay mbir yoo xam ne lislaam daf koy jiital li ñuy wax moom la ñuy tuddee ay condition yi nga xam ne bu dajee ci doomu aadama ji dañuy wax ne kii jàpp war na ko waaye bu dajewut ci moom jàpp warut ko yooyu benn la. am na ci yeneen condition yoo xam ne dañuy wax ne bu dajee ci julit bi wala bu dajee ci aji jàpp ji njàppam wér na waaye bu ci dajewut njàppam wérut. yooyu itam baax na ci ab julit bu bëgg a jaamu yàlla nga xam yu mel noonu. dafa am njàpp ñu mu war am ñu mu warut. nit ku njàpp war wala julit bu njàpp war mooy koo xam ne nii juróom-benn yii dajee na ci yow. bu njëkk bi mooy borom na nekk ab julit kon ku dul julit kenn du ko jàppaloo. léegoo léegi dañ ci dee gis ay njuumte ci am bu nit ñëwee bëgg a tuub dugg ci lislaam ñu ne ko demal sangu jàpp ñëw ñu dem jàkka ja ku tuubut kooku mënta sangu mënta jàpp. nit ki balaa ñu koy sanguloo wala ñu di ko jàppaloo day tuub ba pare te itam ku tuubut kenn du ko dugal ci jàkka na dem tuub ba pare tuub yomb na wax baati seede ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ñii gunge ko wan ko ni ñuy sangoo wan ko ni ñuy jàppee loolu fu ne tuub na ba pare mën na def yooyu mu ànd ak mbooloo mi ñëw ci jàkka ji ñi yéebaane ko fi jeex na mi ngi ko fi yéebaane jullit ñëpp xam ne kii kenn la ci sunu mbokk dugg na ci lislaam waaye nag duñ ko mën a sanguloo wala ñi di ko jàppaloo te tuubut dugg ci lislaam kon nit ki balaa mooy mën a jàpp njàpp la wér day fekk mu doon ab julit waaye ku doonut ab julit kooku mënta jàpp njàpp la wér. ñaareel bi itam na ànd ak xelam nit ku xelam fàddu kooku mënta jàpp njàpp la wér. ñetteel ba itam pour njàpp kooku kon jàpp warut ko pour jàpp war ko itam na fekk mu nekk mukkalaf mooy koo xam ne toll na ci ay atam foo xam ne nii am na lu ko yàlla sant ci lu baax mu war koy def am na luñ koy tere ci lu bon mu war koy bàyyi. teewul nag bu nekkee ab xale bëgg nañ ñi di ko jàngal nga xam ne balaa muy doom ak dana fekk mu man ko xam ko itam tàmm koy def nga xam ne du nekk lu jafe ci moom pour mu def ko. bu ñeenteel ba mooy ne su fekkee jigéen la dañ cee yokk loolu na fekk ne jigéen deret di jigéen di gis par weer wala deret di jigéen di gis bu amee doom ba pare na fekk ne deret joo dafa dog ci moom ba pare waaye ci waxtu boo xam ne jigéen mi ngay gis deretam jooju noonu kenn jàppaloo wut ko allahuma lu njàppi nelaw wala njàppal génn ak lu mel noonu loolu mën na koy def loolu njàpp pour a teg lay nekk waaye nekkul njàpp pour jaamu yàlla waaye njàpp lu mel noonu mën na koy def. bokk na ci itam ci condition yi njàpp pour mu war la na fekk nga am ndox waaye ko amul ndox kenn jàppaloo wut ko. bokk na ci itam ci condition yi njàpp pour njàpp war la na fekk njàpp ma la nekk ki ndox mi nga am nekk loo xam ne am nga kattan ci jëfandikoo ko waaye boo amoon ndox te amuloo kattan ci jëfandikoo ko wala jëfandikoo gi mën na la jural feebar wala mën na tax feebar bu nekk ci yow mu yéex a wér yow kenn jàppaloo wut la yow kenn jàppaloo kon juróom-benn yooyu noonu képp koo xam ne ab jul nga bëgg a jàpp juróom-benn yooyu na dajee ci yow pour baraañ lay jàppaloo. bu njëkk mooy na nekk ab julit ñaareel bi na ànd ak xelam ñetteel bi na man mu kalaf ñeenteel bi su fekkee jigéen la deret di jigéen di gis par weer wala gannaaw bu amee doom pare na fekk ne nekkul ci waxtu bu muy gis deret jooju noonu. juróomeel bi mooy nga am ndox mu doy ci njàpp waaye ko amul ndox kenn jàppaloo wut ko. juróom-benneel bi mooy na am kàttan ci jëfandikoo ndox ma waaye su fekkee amul kàttan ci jëfandikoo ndox ma wala jëfandikoo ndox ma mën na koy jural ak lor kooku itam kenn jàppaloo wut ko. yooyu mooy condition yi nga xam ne ku mu dajee ci yow l'islam daf lay jàppaloo yi nga xam ne ku mu dajee ci yow boo jàppee njàpp la wér na yooyu dañuy wax ne ñeent lañ. bu njëkk bi mooy li nga xam ne mooy cëri njàpp ya te alquran tudd ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fetli ko ci ay ahadis yu bëri cëri yooyu noonu na ko ndox ma matale waaye ku jàppoon am ci cëri yooyu loo xam ne ni ndox ma laalut ko am ci cër yooyu foo xam ne ndox ma yeggut fa njàpp loolu du wér. ñaareel ba itam na fekk ne cër yooyu noonu amul lu ca taq loo xam ne day gàllankoor ndox mi ba du yegg fa mu war a yegg. masalan koo xam ne yaram bi dafa am peinture bu ci taq wala jigéen joo xam ne ni comme ñenn jigéen ñi ni ñuy def am lu ñuy def ci seen weey peinture yu mel noonu wala am lu nit ki def ci loo am loo xam ne tere na ndox mi mënta laal ca deru yaram ba kooku ci jamono yooyu noonu bu jàppee njàpp la du wér. allahuma lu koo xam ne dafa sol ay xuffu nekk ay kawas yoo xam ne nii kawasi der lay doon l'islam may na julit bu ko solee ci condition yi ko l'islam solloo
bu ko jàpp fekkee mën nay masa ci ko xuf yooyu noonu. bokk na ci itam na fekk ne aju jàpp ji waxtu bu muy jàpp na fekk ne sobe nekku de génn ci moom pour njàpp la wér. dañuy wax ne itam dañ cee yokk bu ñeenteel mooy na fekk moo xam melokaanu njàpp yi nga xam ne moom la lislaam jàngale xam gu wér mu di ko defee comme ni ko lislaam jàngale. waaye su fekkee xamut melokaanu njàpp lislaam jàngale su jàppee ci anam boobu noonu njàpp la du wér. kon yooyu bokk na ci condition yi nga xam ne borom xam-xam dañ koy tudd ci képp koo xam ne ab jullit nga bëgg a jàpp nga mu wóor ne ni njàpp war na la yow ci sa bopp. bu la waree itam gannaaw bu la waree mu wóor na ni condition yi nga xam ne nii mooy tax njàpp la wér yaa ngi sàmmante moom ci waxtu bi ngay jàpp. kon yi ci muallif rahmatullahi alayhi moom yim ci fi mu tàmbalee mooy farataay njàpp. am na ci juróom-ñaar yoo xam ne borom xam-xam dañ koy tudd ci farataay njàpp te benn bu nekk ci juróom-ñaar yooyu alquran tudd na ko tudd bu leer wala mu junj ko ci anam boo xam ne nii soo ci bàyyi sa xel di nga xam ne lii moo ko tax di wax. mi ne faraidul wudu farataay njàpp sab'un juróom-ñaar la. bu njëkk bi an niyatu mooy yéene mënta ñàkk ci benn jaamu yàlla bu ab jullit da def. yéen sans wax ne innamal a'malu bin niyaati jëf yëpp ñi nga ay ci yéene yi. ñaareel bi xaslul wajh mooy raxas xar kanam. buñ ne xar kanam mooy commencé ci ñaari keri nopp yi nii ak fu karaw baaxoo ba ci yaxu sikkiñ bi nii loolu mooy xar kanam. ci yaatuwaay bi ak guddaay bi loolu mooy xar kanam. ñetteel ba xaslul yadayni raxas ñaari loxo ilal mirfaqayni ba ci ñaari conc. buñ ne ñaari loxo lu ci lislaam namm nekkul lii islaam bu ne loxo mooy lii nii raxas lii nii loolu moo nekk farata nga yóbbaale lii nii. lii nag raxas gi nga koy raxas bokk nag raxas gi nga ko doon def ci tàmbali ba boobu raxas ab sunna la. raxas bu ñuy wax lii mooy boo sëlmoo ba pare ngay raxas say loxo nekkul ne fii ngay tàmbalee raxas bi nga ko njëkkoon a raxas boobu taxul lislaam da wax fii ngay tàmbalee ci cat baaraam bi raxas ko ba fii nii raxas boobu moo nekk farata. waaye képp koo xam ne fii rek nga tàmbalee dem nii kon sa njàppale wérut. mooy raxas sa ñaari loxo ba sa ñaari cuunc. ñetteelu masxur rasi mooy masa bopp mooy nga raay sa bopp bi ak ndox. raay sa bopp bi ak ndox loolu itam bokk na ci farataay njàpp yi. bokk na ci itam xaslu rijlayni raxas ñaari tànk mooy li nga xam ne mooy ndëggu commencé cet baaraam ba ci doojoor bi fii loolu la lislaam raxaslu ci njàpp loolu mooy mën nañu wax tànk mi ne ilal ka'bayni ba ci ñaari doojoor yi. waddal ko ak ragg mooy nga bomb ko ak sa loxo nii ba tilim bu ndaw bu nekk ci kaw dina dëñ. wal muwalaatu ak méngale mooy nga def ko ci benn jataay waaye doo ko dog lante a sëlmu xaar lu mat ay 5 minutes 10 minutes nga doon raxas say loxo di ko dog noonu jàpp na ki nanguwul loolu benn yoon lañ koy def mu pare. ifin boo jàpp moom yàgg sa ndox mi jeex ndab li ngay jàppee mu tuuru ndox ma jeex nga dem utiwaat ndox am na ni muy yàggee soo ñëwee di ngay startal waaye doo mën a continuer ca fa nga yemoon. kon juróom-ñaari yooyu noonu moom la lim ci farataay njàpp. boo xoolee juróom-ñaari yooyu benn bu nekk ci yenn yi alquran tudd na ko tudd bu leer yenn yi daf ko junj lu mel ni yéene yaa daf ne yaa ayyuha alladina amanu iza qumtum ila salaati su ngeen jógee jëm ci julli na ngeen jàpp. foofu la borom xam dañoo dafa am duñ fi xasafee mooy iza aradtum an taqumu ila salaati su ngeen bëgg a jóg dem julli ji baatam iraada boobu ñu asafee fi loolu la ñu wax ne mooy yéene ja. saa yoo amee yéene pour bëgg a dem julli ji ñee na nga jàpp fekkee ne bokk nga ci njàpp war. saa yoo amee yéene pour bëgg a dem julli ji ñee na nga jàpp. saa yoo amee yéene pour bëgg a dem julli ji ñi na nga raxas sa xar kanam. raxas xar kanam alquran wax na ko waaw buñ ne xar kanam mooy commencé ci diggante ñaari ker nopp yi ak ci jëbi ba ci yaxu sikkiñ bi nii loolu mooy xar kanam ba ci fii nii loolu mooy xar kanam. tey nag ñu bëri danga dee gis ni ñoo xam ne bu ñuy jàpp lii rek la ñuy raxas waaye xar kanam nekkul ne fii la yem xar kanam ci nopp la yem diggante ñaari nopp yi lii itam ci xar kanam la bokk. lii su fekkee da nga am sikkiñ bu tal lislaam mel ne la nga masaa ci kawam nii fekkee sikkiñ dafa oyof te sikkiñ bu oyof mooy sikkiñ boo xam ne boo xoolee ci suuf da nga gis der bi loolu da nga koy raxas ba mu tooy waaye lii ci xar kanam la bokk. waaw booy jàpp fii yëpp da nga koy raxasaale lii nii yëpp dañ koy raxasaale ci njàpp loolu moom li ñuy raxas ci xar kanam. bokk na ci dem ñaari loxo yoo xam ne ci cati baaraam ngay tàmbale ba ci concu li nga yóbbaale ko loolu mooy loxo.
masa bopp benn yoon lañ koy def moom bokk nag yi ñuy raxas loolu la ñuy def ñaari yoon ñett waaye masa bopp benn yoon lañ koy def te mooy da ngay tooyal sa loxo ba mu tooy nii rek sa ñaari baaraam yi ngay teg sa ker nopp yi jàpp sa baaraam yi mu dem benn yoon nii loolu moo ñu nekk farat bu la neexee nga delloo si waat ko nii mu ñëwaat loolu sunna la loolu dana ko limaale ci sunna ya waaye farate moom mooy benn yoon bi nga koy def noonu rek mu dem bokk na ci xaslu rijleen raxas ñaari tànk mooy commencé ci cat baaraam yi ba ci doojoor bi loolu mooy farate ci njàpp la dalku moom la alquran tudd mooy alxaslu xaslu bu ñu ko waxee mooy raxas bu ànd ak bomb waxuñ sotti ndox sotti boo doon sotti ndox rek loolu doyut masalan koo xam ne da ngay jàppee ci pompe yow da nga ubbi pompe nii rek muy sotteeku sa kaw loolu sa njàpp wérut moom da nga nekk da sotti ànd ak nga di ko ragg ak sa loxo nii ba yëg ne fu ne yaa ngi koy bomb loolu mooy xaslu ga alquran wax ne faxsilu wujuhakum wal muwaalaatu méngale mooy nga def ko ci benn jataay yi mooy juróom-ñaar yi nga xam ne moo alif rahmatullahi tudd na ko ci farat ay njàpp nga xam ne nii pour njàpp la wér mënta ñàkk nga ñëw ak yi allahuma loolu nga xam ne borom daf cee lot wa daf ci am ngànt ba mënu koy def yi mu lim ci sunna itam xaw nañu takku bokk na ci sunna yi mi ne xaslu yadayn raxas ñaar loxo ilal koo ayni ba ci ñaari takku njara mooy yax bii nii xable idxaali ma njëkk muy dugal ñaar loxo fil ina i ca ndab la inda shuru'i fa tàmbali ga fi ngay tàmbalee njàpp balaa ngay dugal sa loxo ca ndab la su fekkee ndab la ubbeeku la nga raxas sa ñaari loxo yi nii ba mu set loolu sunna la ci njàpp madmada loolu sunna la ci njàpp madmada bu ñu ko waxee mooy galaxndiku mooy jël ndox dugal ko sa gémmiñ gi nga guju ko yàbbi ko loolu bokk ak socc ñu bëri dañ koy def dugal ndox say gémmiñ gi def nii déedéet loolu a socc bokk na ci lu ñu santaane ci njàpp waaye balaa ngay commencé njàpp nga koy def balaa ngay commencé jàpp ngay ut jumtukaay socc nga soccoo ko fekkee amuloo ko ñi nga jël sa loxo fomp sa gémmiñ gi waaye loolu balaa nga saaj njàpp li nga koy def waaye ci biir njàpp li kenn du ci mën a socc ndax boo dugalee sa ndox mi ndox mi nga tànk nga dugal ko sa gémmiñ gi da nga koy guju yàbbi ko la ca des ci ngay fiiru def ko sa bakkan bi nga ñand ko mu génne benn tànk ngay tànk nga galaxnde ko ci soroxnde ko ci guju ko mu yàbbi ko am na ñu wax ne mën nga koy tàqatle waaye li ëpp ci ahadis yi ñëw ci kutubu sitta dañoo wax ne boole ga moo gën galaxnde ko soroxnde ko dañ leen di boole ci benn tànqin comme ni nga xam ne masa bopp ak masa nopp dañ leen di boole ci benn tànqin bu la neexee nga tàqale ko waaye masa bopp ak masa nopp benn yoon lañ koy laala ndox benn yoon ngay laal sa loxo yi ndox masa sa bopp bi mu ñëw nga dellu siwaat continuer def say nopp benn yoon lañ koy def mu jeex naka noonu galaxnde ko ak soroxnde ko benn yoon lañ koy tànqal ndox benn yoon ngay tànq ndox dugal sa gémmiñ guju yàbbi la ca des ci ngay soroxnde ko ñend ko mu génn benn yoon lañ koy tànqal ndox benn yoon boobu boo ko defee bu la neexee doy na bu la neexee nga ñaareel nga ñetteel comme ni ñu koy defee ñett yi waaye si bopp moom benn yoon boobu dong lañ koy def benn yoon ngay laal sa loxo yi ndox massage sa bopp bi dem del siwaat continuer say nopp bu la neexee nag nga tàqale ko noppi nga laalal ko ndox mu bees te am na ñu wax ne loolu dañ ko sopp am na ñuy te wax naa ne comme nga la sorox nekk nga utal ko ndox mu bees dañ ko sopp waaye dana ci ñëw ci kanam waaye boole gi li ëpp ci ahadis ñëw ci kutubu sitta moom la ñuy tegtale wala istinshaq ak sorox ndeku mooy dugal ndox ci sa paxi bakkan yi al istinsaaru fiiru mooy ñenn ndox ma mu génn ci sa bakkan yi wa raddu masfur si ak delloo ma sa bopp gannaaw boo masaaya sa bopp ba mu dem ba ci gannaaw nii nga delloo si waat ko jëmmi delloo si googu sunna la wa mashul uzunayni ak masa ñaari nopp yi mooy masa ngay masa sa ñaari nopp yi biir ba ak biti ba wa tajdidul ma ak beesal ndox ma loolu maa ñeen ñaari nopp yi kii loolu daf ko limaale ci sunna yi mooy ndox mi nga tànqalu nopp yi nga tànqal leen ndox mu bees daf ko limaale ci sunna yi moo tax ma ne am na ñoo xam ne dañoo wax ne dañ leen di tàqatle nopp ak bopp bu nekk ñu tànqal ko ndoxam boppam waaye am na ñoo xam ne dañ leen di boole te ahadis yu bëri ñëw boole ga lay wone wa tartibu bayna faraida ak toftale farate yi comme ni ko alquran tuddee noonu tàmbalee ci sëlmu ñëw ci raxas loxo dem ci bopp dara dem ci tànga toftalee ko noonu loolu sunna la kon yii mooy yi mu alif rahmatullahi alayhi tudd ci sunna yi léegi nag su fekkoon ne aji jàpp ji day jàpp ci biir njàpp li mu bàyyi fi cër boo xam ne farata la naka lay defee su fekkee daf ko fàttaliku di jiitu njàpp lay pare wala bu ko fàttali ko gannaaw bu mu pare ci njàpp la naka lay def ak loolu wala mu fàtte woon cër boo xam ne sunna la ci biir njàppale wala gannaaw bu mu jàppee pare ci loolu lay wax si nii mais man na see ko fàtte na fardan benn farata min aada ay cëri njàppam
dañuy seet fa in tazakkaroo su fekkee daf koo fàttaliku bil qurbi ci fu jege mooy lu jiitu muy pare ca njàpp la ci fu mu toogee di jàpp foofu la ko fàttalikoo faaloo na ko def fa maa baax doo ak nekk ci gannaawam masalan ku doon jàpp nga fàttee sëlmu rek danga commencé raxas say loxo nga raxas sa loxo pare bay masaa sa bopp bi nga fàttaliku ne yow sëlmuwuloo da ngay bàyyi masaa bopp bi nga dellu sëlmu ba pare raxasaat say loxo yi dara ñëw ci bopp bi waaw da ngay delluwaat fa nga nekk ca cër ba nga fàtte fekkee farata la te mooy nga raxas nga sëlmu ba pare raxas say loxo dara ñëw ci bopp bi loolu mooy fekkee daf ko fàttaliku ci lu jege su fekkee mi ngi ko fàttalikoo fu muy jàppee pareegul wala gannaaw bu mu pare ca njàpp la rek foofu la ko fàttalikoo noonu la koy defee waaye in toola su fekkee yàgg na mooy su fekkee jàpp na ba pare ba dem wala mu julli ba pare sax ba dem mu doon fàttaliku ne moom bàyyi na benn farata ci farataay njàpp yi faaloo na def farata boobu mu fàtte wax doo moom dong su fekkee sëlmu doon day dem mu sëlmu rek mu dem su fekkee masaa bopp doon day dem masaa bopp bi rek mu dem waaye nag wa dana baamu ma salla la mu julli woon xabloo njëkk mu koy fàttaliku julli ya mu julli woon balaa mu koy fàttaliku masalan koo xam ne da nga doon julli timis da nga doon jàpp léegi julli timis ci njàpp li nga fàttee sëlmu ba julli timis ba pare fi nga toog nii nga fàttaliku ne yow ba ngay jàpp sëlmuwuloo da ngay dem sëlmu ji rek nga ñëw julliwaat timis waaw sëlmu rek ngay def nga ñëw julliwaat timis loolu mooy su fekkee li nga fàtte farata la su fekkee da nga ko fàttaliku ci biir njàppale wala gannaaw boo pare ci njàppale rek wala su fekkee da nga ko fàttaliku gannaaw boo jullee ba pare noonu nga koy dabaatalee mi ne wa in taraka loolu nag buñ ko waxee mooy su fekkee ci diggante bi defuloo fi luy yàq njàpp amul dara loo fi gaar lu yàq njàpp waaye fekkee ne am na lu fi gaar lu yàq njàpp kon njàpp la ci boppam sax fekk baaxul waaye su baaxul itam yàqu na kon da ngay dem jàppwaat ñëw julliwaat mais wa in taraka su bàyyee sunnatan sunna faala na def sunna boobu noonu li maa yustaqbal ngir luy jubli si ci ay julli sunna moom lu mel ni ki raxas say loxo wala galax ndiku sorox ndiku wala masa say nopp yooyu ay sunna lañ yooyu boo ko fàttee ci biir njàpp su fekkee ci biir njàpp la da ngay continuer moom doo dëppa bu la fekkee ci farata masalan koo xam ne da nga ñëw galax ndiku la sorox ndiku loo da nga ñëw rek commencé sël mu nga fàttali ko da ngay continuer ndax sël mu farata la kenn du bàyyi farata dem ci sunna da ngay continuer ba sa njàppali pare nga door a dem nga lax ndi ko sorondi ko su fekkoon ne da nga xaar ba julli ba pare itam nga door di ko fàttali ko julli doo ko baamuwaat masalan koo xam ne léegi ba ngay jàpp de julli timis maanaam da nga fàttee masa say nopp nga ñëw ba julli timis ba toog fi nga toog nii nga door di ko fàttali ko da ngay dem masa sa nopp yi rek ñëw toog ngir li nga bëgg a julli ca njàppaloonu julli gaye waaye moom timis doo ko julliwaat fekkee li nga bàyyi woon sunna la moo la intara ko bàyyi sunnatan sunna faala na ko def li maa yustaqbal ngir luy jubli si ci yeneen julli waaye wala yu'iidu du baa mu julli mu julli woon mais mën na si ko fàtt ne lu ma xatan ndëneer mooy benn digg boo xam ne nii ci kanam la nekk koo xam ne dafa jàpp fiyam tooyut wala ci loxoom am fu yoo xam ne tooyut wala ci tànkam am place yoo xam ne tooyut su fekkee dafa am ci njàpp te yooyu cër yi mooy am cër yi yëpp farata la buy tànk farata la buy loxo farata la buy kanam farata la mi ne xasalaa na ko raxas wax daa moom dong bi niyyati ci yéene motti li njàpp la da ngay dem raxasi ko masala nga jàppare ñëw ñeela yow sa fii tooyut da ngay dem nga tooyal fii nii nga boo koy tooyal da ngay yéene ne yaa ngi mottali sa njàpp ndax njàpp la paree gu doon parce que naa gis benn waaye bu mu dal ñu wax ko moom dafa tëfli rek pour tooyal foofu nag xaw ma ndax tëflit ndox la mën na mottali njàpp la mën ta mottali njàpp mu ñëw di ma ko laaj ma ne ko tëflit xaw ma ndax ndox la am déet ndox daal lañ wax ne la ñuy jàppee waaye tëflit moom wax dëgg yàlla xaw ma ndax mën na mottali njàppam déet waaw ndox lañ wax mi ne fa mu doon jàppee dafa sëri fu ne fa nar a delluwaat te mën naa am ne balaa bu ñu fekk julli gi raw ko ma ne ko daal ndox lañ wax ne la ñuy jàppee te sa njàppali moom pareegut waaw sa njàppali moom pareegut daf ne daal benn digg boo xam ne mu ngi sa cëri njàpp yooyu su fekkee da nga ko fàtte na nga ko raxas waaye bi nga koy raxas da nga yéene motti njàpp ndax njàppale pareegut da ngay yéene bi niyyati ci yéene motti li jàpp la wa in salla bu jullee qabla zalika njëkk mu koy fàttali ko dana baamu julli ga su fekkee da nga julli ba pare nga xool sa yaram gis digg boo xam ne tooyut benn ci tànk wala ci loxo wala ci xar kanam da ngay julliwaat julli ga da ngay dem raxas foofu ba pare ci gannaaw boo ko raxasee ci raxas boo xam ne da ngay yéene motti li njàpp la nga ñëw julliwaat julli googu noonu waman tasakara ko fàtte na almarmanata galaxnde ko wala seen shaqa ak soroxnde ko wala baada an sharaa gannaaw bu mu sóoboo wala gannaaw bu mu tàbbee fil wacc ca xar kanam ba falaa yarji'u bu mu dellu ilayhima jëm ca galaxnde ko ak soroxnde ko hatta yuttima ba too mottali wu doo njàppam képp koo xam ne da nga nekk ci galaxnde
maanaam da nga nekk ci cër boo xam ne farata la nga fàttaliku cër boo xam ne sunna la ci gannaaw mooy li ma waxoon léegi doo fa delluwaat masalan ku fàtte raxas ñaari loxo wala nga fàtte galax ndiko sorox ndiko ba commencé sëlmu nga door a fàttaliku ne yow galax ndiko la sorox ndiko la doo galax ndiko sorox ndiko continuer sa njàpp ba sa njàpp pare nga door a galax ndiko sorox ndiko ndax sëlmu loolu farata la kenn du bàyyi farata ngay dem ci sunna masalan léegoo naa ne dal nit ci julli koo xam ne da ngay julli nga am ñaari rakka war a toog taaya nga fàttee toog jóg ba taxaw ci rakkam ñetteel bi nga door koy fàttaliku yow doo mën a toogaat ndax taxawaay bi nga nekk ci rakkam ñetteel bi loolu farata la te toog taaya sunna la kenn du bàyyi farata dem da def sunna yow doo toog taaya da ngay continuer sa julli soo paree nga sujjóot xabla salaam waaye doo mën a toogaat taaya fépp foo toll daal ci biir julli wala biir jaamu yàlla su fekkee li nga bàyyi ci gannaaw sunna la te fi nga toll farata la doo mën a bàyyi farata ba pour ngay dem ci sunna ngir def ko da ngay continuer ci li ngay def rek soo paree nga seet ni ñu koy defee kon yooyu mooy yim ci lim yi mu àll fi doon wax koo xam ne dafa am cër boo fàtte ci biir cëri njàpp yi moo xam farata cërëb farata la wala muy sunna wala ab digg boo bàyyi say cëri njàpp yi noo koy deferee mooy yim ñu doon wax ci liñ doon wax léegi nii yi ñëw nii nag mooy ñuy tuddee fadail wala ay mustahabaat muy loo xam ne sopp nañ ko ci njàpp waaye bàyyi ga itam du wàññi dara bu ci njëkk mooy wax bismillah at tasmi wax bismillah ci njàpp du farata du sunna dañ ko sopp rek ñaareel bi assiwaaku mooy socc balaa ngay jàpp loolu luñ sopp la rek bu ñetteel ba ci sun ci yuñ sopp ci sun ci njàpp mooy azzaidu ala al ghaslati al ula fi l wajhi wal yadayni li nga xam ne moom la ñuy raxas ci njàpp ñaar lañ cee raxas ñetti yoon mooy xar kanam ak ñaari loxo yooyu lañ cee raxas ñett yooyu raxasul ñaareel bi ak bu ñetteel bi dañ ko sopp dañ ko sopp du sunna moo tax boo ko bàyyee sax amul dara du la cee war ci njàpp la ca nekk farata mooy benn raxas bi ñaareel bi ñetteel bi dañ leen sopp rek ci ku ko man moo tax mi ne wa zaidu ak lu dollee ko alal ghaslati ca raxas al ula fil wajhi ca xar kanam wal yadayni ak ñaari loxo raxasu ñaareel ak bu ñetteel yëpp dañ leen sopp waaye raxas bu njëkk moo nekk farata wal badaatu ak tàmbali bi muqaddami rasi ci njëlu bopp kuy masaa sa bopp bi tàmbali ngay tàmbalee fii dem ci gannaaw loolu dañ koo sopp waaye bu la neexoon nga saatee fii ñëw fii delloo ko ci gannaaw waaye nag sopp nañ nga tàmbalee ci kanam dem ci gannaaw noonu benn yoon wa tartibu bayna sunan ak toftale sunna yi comme ni ñu ko waxee noonu ci raxas say loxo galaax ndeku sorox ndeku fiiru loolu itam dañ koo sopp waaye boo ko tàqalewoo itam dugal ci diggante ay farata dara du la ci fekk wa qillatul ma ak néewal ndox ma alal od wi ci kaw cër ya néewal ndox ma ci lu benn dayo kenn ku ci nekk yaa xam lu mën a setal say cër nga seet lu tolloog loo xam ne mën na setal say cër te du nekk ak yàq nga jël lu toll noonu loolu itam sopp nañ ko ci njàpp wa taqdimul yumna alal yusra ak yi nga xam ne dafa nekk ndeyjoor ak càmmooy ñi leen daan raxas nga njëkkee ndeyjoor bi ñëw ci càmmooy bi loolu itam sopp nañ ko masalan lu mel ni tànk njëkkee tànkam ndeyjoor dara ñëw ci càmmooy lu mel ni loxo njëkkee tànk loxo ndeyjoor dara ñëw ci bu càmmooy bi loolu dañ ko sopp ci njàpp bokk na ci wattaq way yooyu la wax ci yi ñu sopp ci njàpp am na yeneen nag yu ci borom xam-xam de lim yoo xam limut ko bokk na ci boo toogee nga jublu xibla yooyu yëpp dañ ko ci limaale ak yeneen yiñ ci wax yoo xam ne ni bëri na ci yi ñu sopp ci njàpp waaye moom yii la ci lim yoo xam ne nii bëgg nañ ci ay jàpp ji su ko mënee mu def ko waaye su ko bàyyi itam wàññu ci njàppam ni dara yi ci mu àll bi teg nii mooy yenn ci cëri doomu aadama yoo xam ne dañ ko war a xalil moom lay fàttali nii bokk na ci lu mel ni sikkiñ wala lu mel ni ay baaraami loxo wala baaraami tànk mi ne way jibi danoo taxlilu lihiyati xalil sikkiñ alxafifa bu oyof fil wudoo ci njàpp sikkiñ bu oyof mooy sikkiñ boo xam ne soo xoolee di nga gis der ba ca suuf sikkiñ boobu borom daf ko war a raxas ba der bi tooy xalil bi ñu ko waxee mooy raxas ba der ba tooy doonal kasifati walis bu talba mooy boo xam ne karaw gi bëri na ba doo gis deru yàpp yi ci suuf noonu mi ne way jibi danoo taxliluha xalil sikkiñ bu tal boobu noonu fil xusi ci sangu buy sangu moom sikkiñ bu lu mu tal loo karaw ga bëri danañ ko raxas ba der ba tooy walaw kaana doonte nekk kasifata lu tal ak lu mu tal lu karaw ga bëri danañ ko raxas ba der ba tooy buy ci sangu waaye jibi danoo taxlilu asaabe yeday ni xalil baaraami loxo ci njàpp dafa war mooy ne kuy jàpp dafa war ci yow ci waxtu bi ngay raxas say loxo yi nii
nga xalil mooy nga jël sa baaraam yi dugal ko ci diggante baaraam yi nii lii moom buy ci baaraam yi loxo dafa war mi ne wa yustahabu sopp nañ xalil googu na fii asaabe rijlayni ci baaraam yi tànk amaa baaraam yi tànk moom xalil ko nii ci njàpp dañ ko sopp soo ko bàyyi nga dem dara du la ci war waaye li gën mooy def ko ngir ne fexeel lépp lu ñuy raxas mu tooy ci baaraami tànk ak baaraami loxo lépp kon yii mooy yi nga xam ne ni nit daf koy xalil ci biir njàppam te muallif doon ko fàttali foofu noonu naa lu des ci waxtu yu bëriwut te bunt bi li mu ci doon wax jeex na ci gën a am solo mooy ñu doon wax jiitalee ko te muallif indi ko waaye ci wàllu shuruutu sihhatul wudu ak shuruutu wujubul wudu condition yi tax njàpp war nit ak liy farata ci njàpp ak sunna yi ak yi nga xam ne ñooy mustahab wala fadail ci njàpp ak yenn yi nga xam ne daf ko doon bàyyiloo xel aji jàpp ji su fekkee ne am na mistake yu ko ci gaar ci biir njàppali naka la koy deferee benn fekkee li nga bàyyi farata la nga fàttali ko ci biir njàpp wala gannaaw boo jàppee ba pare wala gannaaw boo jullee ba pare nooy rectifier sa mistake yooyu noonu wala fekkee li nga bàyyi sunna la nga fàttali ko ci biir njàppali wala gannaaw boo jàppee ba pare boo jullee ba pare yooyu yëpp ni nga koy defee jaar na ci ak ñun li nga xam ne moo des ci wàllu njàpp mooy li nga xam ne mooy yàq njàpp benn ñaareel ba mooy li nga xam ne nii dañ koo tere julit bu jàpput mu di ko def yooyu moo des ci nga xam ne dafa aju ci jàpput waaye comme waxtu bi dafa jeex dañuy taxaw foofu benn jëmi jamaano di ñaan ci yàlla def ñu déggatoo def ko ci yéen ñëpp ama zalika an la bi asis